salaamaaleykum daleen ak jàmm si dëgg Sénégal nekk na dëkk bu métti plus particulièrement su fekkee ne dangaa bëgg def lii di entrepreneuriat dafa benn soxna soo xamante ne dafa ubbi benn boutique boo xamante ne alimentation générale lay jaay waaye malheureusement si guddi dafa am ay samba boy yu fa dugg daal di fay jël lépp lu fa nekkoon min wi doon lu métti loolu parce que soxna si ku ko dégg à travers voix am di nga xam ne kii nii sonn na nañ dem seetaani vidéo bi mais balaa loolu ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi te it ngeen partagé ko si ce mën nañ dem. tey de nii lañ ma def waa léegi réew mi ne fu nit di liggéey ñu dajji sama boutique bi yóbbu na sama butéelu 20 litres yóbbu samay gaz 9 kilos ubbi frigo bi bàyyiwuñ fi dara lépp lañu yóbbu lépp gis nga bunt bi fii leen ko dajjee gaz yi carton meew yi Precia yi Eldorado gis nga boutique bi du mu yaraaxee sama bagage yépp lañ yóbbu daaj bi jël place bi jaxase ko ba mu jaxasoo bàyyiwuñ fi benn 9 kilos 6 kilos yi benn leen fi yóbbu gaz yi gis nga ni jaxasee boutique bi jël sama bagage yépp bàyyi naa leen ak yàlla léegi fan la nit di liggéeyee léegi dama leen di laaj rek fan la nit di mucce nga jël sa ñaari dërëm boole sa déem ak sa Dakar di liggéey doon ndaw doon jigéen di dóor sa waar bañoo dara loo am jëndee ko sa bagage ñu ñëw ginnaaw la dajji la jël say bagage yóbbu yàlla na leen sama àq dal xool leen lii ñu ma def rek ni mu ñaawee te sécurité dangay wut ba sonn xoolal lii de lañ ma def lii de laa xëye tey lii de laa xëye fii de lañ jaar nii de lañ ma def fii de lañ jaar waaw bàyyi naa leen ak yàlla nag léegi nag xaw ma fu nit di mucce 20 litres diwlin yóbbul nañ ma ko tamit diwlin yi fi nekkoon yóbbu nañ leen gaz yi 9 kilos yóbbu nañ leen 6 kilos yóbbu nañ leen bagage yi lépp lu fi nekkoon ci ay bagage xaaj bépp yóbbu nañ leen gis nga nii léegi fu nu jëm te yokk nañ suñu sécurité lu ne def nañ ko ba sonn. kon ni ngeen ko gisee mbir mi nii la demee affaire bi nag métti na loolu parce que soxna si ay millions la si dugal tey nii lépp moo ngi si zéro mais à travers vidéo yi mun nañ gis ne place bi am na ay quelques failles de sécurité yi si nekk c'est fait nag ñu ngi dégg soxna si naan place bi am na sécurité mais cependant pour ñoom xaw na des tuuti si vidéo bi dañuy gis ne place bi ay double porte la am maanaam da ngay egg si première porte nga egg si deuxième porte waaye terewul gars yi dajji nañ ñaari buntu yi daal di àgg si bi porte bi soo leen gisee ni porte en fer la mais fer bi fer de récupération la maanaam feeru barigo la barigo venir gars yi moom dañuy jël transformé ko daal di koy def buntu il suffit que nga exercer ay pression va et venir rek fer bi day lamu donc genre buntu yi nekkul loo xamante ne dañ koo conseiller pour kenn koy def si seeni place li gën mooy soo demee si sa tul yi da ngay defar porte yoo xamante ne en acier renforcé la moom moo gën beneen faille bi ñu mën a gis si place yi mu di placer amul caméra de surveillance dëgg la nag caméra de surveillance investissement la mais dina la permettre après coup di nga mën a identifier képp koo xamante ne dugg na wala génn si place yi nekk na tamit benn moyen de dissuasion pour képp koo xamante ne dafay bëgg a dugg foofu parce que day xam ne caméra yi ñu ngi koy filmer vidéo baa ngi nii nag lii daf soxna si doon na lu métti lool ñu ñaan yàlla rek lii def lii ça le fait zen comme ça ma ci prendre récupérer affaire vidéo baa ngi naa ñu leen ñaan ngeen abonné ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko sur ce ñu ñëwante ba beneen sur Devant Dakar